billahi mina seytaani rajim ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàggaat lool ànd ak wér di ko ñaanal bu baax Serigne Amdi Khady Fall danay maam Cheikh Serif Assane xalifa général de Baye Fall di ko ñaanal Serigne Cheikh Fall ndigal xalifa Serigne Cheikh Fall Baye góor waaye di ko ñaanal sunu jàmbaar ji toog muy soxna Fatou Fall lamp maam Jaara liggéey ak maam soxna Jaara ambassadeur maam soxna Jaara soldaaru maam soxna Jaara ñëwoon ci way juram xaritam Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Touba Khadim Rasoul ndigal lii nga xamante ni mooy Kaaba ak Touba Mbacké mooy ndigalam mooy liggéey jumaa ji daayira yi soxna Fatoumata Fall àndal ci biir réew mi ak bitim réew waa Taïba Mbay waa Taïba Sanc waa Taïba Xabbu waa Mbayeen waa Taïba Njaay ak mboolem tundu Taïba yëpp rek waa Mbuur waa Thiès waa Dakar ak képp koo xamante ni aju nga ci fédération Lamp Mame Diarra biir réew mi ak bitim réew ñoo ñëwoon indi seen addiya ki fi nekkal Serigne Touba muy Cheikh Mouhamadul Mountakha ndigal la nga xamante ni mooy kër Cheikh Rafal soxna si addiyam dem na ànd kook njabootu ku ma taala mbay waaye ki fi nekkal Serigne Touba moo joxoon ndigal ci mboolem daayira ak fédération ci biir réew mi ak bitim réew soxna si ku ne xam na ni yëkkati na addiyaam muy soxna Fatoumata Fall Lamp Mame Diarra jébbal ko Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ci liggéey jumaa ji sëriñ bi sant ko gërëm ko ni ko boo demee na nga dalal sa xel maa ngi sa kanam maa ngi sa ginnaaw kon yéen ñi nga xamante yéen jóge Taïba Mbay Taïba Sanc Taïba Xabbu Taïba Njaay ba Mbayeen tund yëpp rek ba Mbuur ba Thiès ba Dakar aju ci fédération Lamp Mame Diarra am na lu war Baye Fall te mooy ndigal ku sax ci lii bàyyi tere dun la mbugal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké joxal na leen ndigal ci jëwriñ jii mu leen booleel muy soxna Fatoumata Fall Lamp Mame Diarra liggéey ak maam soxna Diarra ambassadeur maam soxna Diarra bu loolu weesoo bis bi nga xamante ni soxna Fatoumata Fall mi ngi ko emal foofu ca Ndakaaru muy 4 avril mooy sunu indépendance at mu ne ñuy déparé place de la nation kër sëñ Cheikh Gaynde Fatma dem ci Masalikul Jinaan sargal Serigne Touba Khadim Rasoul foofu ca Ndakaaru Cheikh Mouhamadul Mountakha at mu ne soxna si bu jàppee bis bi dina fi ñëw sàkku ndigal mooy caabi Cheikh Mouhamadul Mountakha ne ko bis boobu ngay amal foofu ca Ndakaaru soxna Fatoumata Fall Lamp Mame Diarra ak daayira Mame Diarra yi nga àndal ci biir réew mi ak bitim réew am nga ci ndigal kon ñu waajal 4 avril bi nga xamante ni Serigne Touba Khadim Rasoul am na fa yaari guddi lekkul naanul lu dul ci leere yàlla kooke neenul nee na keroog gis na fa sunu maam Diarra mu di ko ñaax te di ko dolli daara nee na keroog gis na fa rasulullahi mu déy ko loo xam ni kenn mësu ko wax billaahi noonu yaa ko génne néegi Mbàkke bari sa ndar ma sànko naa ndar ngay jaari mu jaari ndar bëgg a mel ni daaru ñaa di koy jëlax mooy Ndakaaru kon soxna Fatoumata Fall Lamp Mame Diarra am na ndigal ci Cheikh Mouhamadul Mountakha kon sunu yaay yi ànd ak moom soxna Ngóone Samb buñ ko tuddee yóbbaale na mboolem sunu yaay yi nu àndal ñi ngi ñaan yàlla na sunu borom defal leen tawféex maam Cheikh moo ni ku dox juróom-ñaari jéego te ma tax ñu jéggal sa juróom-ñaari maam ngeen dox ay jéego yu bari jóge tund Taïba ñëw jàkkaarloog Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi Serigne Touba saal bii ku fi dugg boo joxewul loxo bideel jarul nga koy joxe Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké boo ko séenee moo fi nekkal Serigne Touba mu xool la bëti yërmande ya nga xamante ni moom la Serigne Touba daan xool ñam dajaloon ku ñëw ci jaar saal bi Serigne bi gis na la maam Cheikh nee na ku dox juróom-ñaari jéego te ma tax ñu jéggal sa juróom-ñaari maam kon waa Taïba na ngeen sant am ngeen sens Serigne Moussa Samb taxawaay bi am na solo lool kon dañuy jébbal kàddu gi sunu yaay soxna Fatoumata Fall Lamp Mame Diarra mi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké lii mu wax ci moom am na solo la ngay def ca Ndakaaru muy 4 avril am nga ci ndigal kon dañuy bàyyeek soxna si kàddu yi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yëkkati na ko ci liggéeyu jumaa ji sant na la ci gërëm na la ci waaye bis bii nga dëgmal muy 4 avril Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké jox na ci ndigal kon liggéey jumaa ji àgg na jébbale nga ko murit ya nekk biir réew mi ak bitim réew daan jël seen jëf daan ko jox jëmm ji képp ku ay aji ci daayira bi daan jël sa jëf di ko jébbal ko jëmm ji jël na jëf ji jébbal ko Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké kon soxna Fatoumata Fall lantinoor la moom du tee dara lu ngeen ko jox mu jox ko ki fi nekkal Serigne Touba kon yaay booy yàlla ñuy jox kaddu yi mooy gërëm Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké gërëm na la waaye dañoo jëm ci bis muy 4 avril bis boobu nan ko fas yéene waajale ci biir réew mi ak bitim réew mboolem fédération Mame Diarra yi yaay booy asalaamaaleykum wa rahmatullah jaaraama soxna jaatulaa sëñ Saliou Mbacké yal na yàlla yokk ay leeram te taas ci barkeem Cheikh Mountakha mu sëñ Bassirou yal na fi yàgg te wér te yéen boyof lool ci moom neex lool ba wàcc ñun taalibe yi sëñ Modou Aminta Fall yal na yàlla yokk ay leeram te taas ci barkeem sëñ Amdi Khady Fall yal na fi yàgg te wér te yàlla taas ci barkeem sëñ Amdi Modou Mbend Fall
ak barkeb Serigne Cheikh Jëmmu Fall sëñ Moustapha Bassirou yal na yàlla yokk ay leeram te tax ñu ci barkeem waaye ki ñu doon xaar ñëw na borom 300% borom Njaaréem borom Touba borom Poroxaan yal na fi yàgg lool te ànd ak wér di la ziare sëñ Xaadim bu baax a baax a baax a baax di ziare sëñ Bassirou mooy jëwriñu Simpa te ñu ànd ñëw ci biir liggéey bi ànd ko sama doom soxna Fatou Abdou Karim Camara di ziare mboolem lamp maam Jaara yëpp nag waaye di ci jiital soxna Ngóone Sàmb waaw li muy mag yëpp fexe na ba ñëw ren Poroxaan fexe na ba ñëw ba jàkkaarloog sëñ Muntaxa waaw di ziare soxna Nogay mi di jëwriñu lamp maam Jaara moom it tey ba mbay di ziare waa kër soxna Nogay Tine délégation la fi yebal ñoom ñëpp a ngi nii toog waaw kon soxna yi fi teew yëpp su ma tuddee ñooñu mën ni tudd naa ñëpp waaw kon ñi fi teew ñëpp maa ngi leen di ziare bu wér a wér a wér a wér a wér di leen wax ni nag liggéey bi ñu joxe sëñ bi mënoon na koo defal bopp waaw ndax kuy joxe di dimbale ay nit ay centaine de millions war nga ko mën a defal sa bopp waaye dañuy yeesal ñi fi ñëpp dañ daan woote liggéey bi mais moom dañuy yeesal damay yeesal bi nga xam ne woote na ko nag daf ñoo bëgg a dimbale rek ñun moo tax mu woote ji ngeen ciy jàmbaar ku ci nekk nag indi sa dërëm ñu dajale ko jox ko lépp lu ci waay def yal na la ko sëñ Touba fulal waaw mu wàcc ba ci sa njaboot waaw di wax ne bis bi mu joxe ndigal muy bisub 4 avril bi day bis boo xam ne sëñ Moustapha Bassirou moo ñu ko jàppaloon mu ne soxna Fatou Fall lépp lu sëñ Moustapha Bassirou defaloon dama koy yokk waaye dama ko wàññi ba tax at mu jot mu yeesalaat bis bii nag ñu ngi ciy woo ñëpp waaw sëñ Bassirou waa daayira Simpa ñu ngi leen ci woo ñëpp waaye di ci woo fédération lamp maam Jaara yëpp yu ko dee lamp maam Jaara numéro 1 ba 200 et quelque ñu ngi ciy woo ñëpp ndax fii kat waa Mbaye nag waa Taïba ñu ngi fi waa lamp maam Jaara numéro 7 ñoo fi nekkal waa Dakar waaw donc képp koo xam ne jëwriñ nga rek su ma limee damay juum waaw ñu ngi lay sant ñi nga xam ne ñëwuñu nag te yónnee seen addiya waaw muy lamp maam Jaara Mbuur muy lamp maam Jaara Taïba Mbayeen ñoom ñëpp ñoom it ñu ngi leen di fasaale ci biir liggéey bi waaw di wax ni sëñ Sébra Fall li mu wax rek jëf jël ñàkk jaruñu ñàkk réerul borom yan nañu sëñ Tuubaa fayal ki ma doon tudd léegi mi ngi nii sama doom la mu ànd ak daayira boobu di Simpa muy Fatou Karim te ñëpp xàmmee ko tamit ci 4 avril bi waaw muy laxasaay di ci jàmbaar lool waaw ok maa ngi sant ñëpp nag sëñ Xaadim bis bi sa bisa ndax yow sëñ Xaadim lañ du tuddee ba pare Cheikh Ahmadou Bamba lañ ko tuddee at mu jot waaw di jaar avenue Cheikh Ahmadou Bamba bi jëm ci jumaay Cheikh Ahmadou Bamba bi at mu jot ñu di ko def waaw kon bis bi seen bis la na ngeen ko jàpp di ci woote ku ci nekk na jàpp bis bi comme si bisu bopp rek waaw woote ko waaw yal nañ ci yàlla defal ndam ci barke Soxna Jaara ndax boole benn bis Soxna Jaara ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dafa yey ci Ndakaaru ndax Serigne Touba fi mu jaar yëpp bi mu ci jàmb dëgg mooy kaso ba nekk Ndakaaru mu metti woon lool waaw mu metti lool ba mu bind ko waaw waaye foofu nag dafa jékki-jékki rek ñu ne ko yëkkat jàpp ci mbagg yi ne ko jëgal liggéeyal suñu borom ba nga ñëwee dunya da nga ne alhamdulilahi rabil alamin dinaa liggéeyal suñu borom dafa kenn musul liggéeyal kon jógal liggéeyal suñu borom waaw kookan la soxna Jaaratullaa Maam Mariama Bousso kooku lañ doon joxal addiya soxna Jaara lañ doon joxe ci liggéeyu jumaa ji waaw kon ñoom ñaar boole leen bis ci Ndakaaru lu jaado la kon maa ngi sax képp ku dégg sama kàddu maa ngi lay woo nga yore daayira Maam Cheikh Ibrahima Fall wala nga yore daayira Sëñ Fall wala nga yore daayira Soxna Jaara wala daayira Cheikhul Khadim wala daayira xasida bu mu mënti doon ñu ngi lay woo ci bis bi waaye di ci woo nag yeneen tarixa yëpp bàyyiwuñu kenn muy Tiijaan Laayeen yëpp rek Xaadir bàyyiwuñu benn tarixa waaw ndax ñu ñëpp suñu borom la ñuy liggéeyal te ñu ñëpp ngërëmal suñu borom la ñuy sàkku ci képp kuñ fa jaarale waaw ñun ne ñu ngi koy jaarale ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak waajuram bu tedd bu soxna Jaaratullaa Maam Mariama Bousso yal nañ ci yàlla defal ndam lu wees suñu njot di sa tàllal ñëpp loxo ñu ñaanal ma di ci woo waa kër sëñ Bassirou gi yëpp nag di ko dalal sëñ Modou Moustapha Mbacké ba ci suuf ñu ngi leen di woo di ci woo waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall di ci woo daayira Maam Jaara yëpp di ci woo njaboot yëpp bàyyiwuma kenn ba tey ñu ngi fii ci salle bi kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha ndigal lii Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké jox soxna Fatoumata Fall lamp Maam Jaara mooy ñu waajal 4 avril Serigne Bassirou ñu ngi lay siyaare waaye soxna Fatou ñu ngi lay siyaare bu baax di la bëggee bu wér a wér Serigne Bassirou ku ne xam na ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké jox na ndigal ci soxna si bis boobu muy amal foofu ca Ndakaaru 4 avril. ñun ñii di wax nag
ñooy jëwriñu Touba Sempa xaddaa ixul fadaa ilu daayira bi nga xamante ne mooy nekk Dakar ci usine plastique bi liggéey siwo yeeg paañ ak emballage ànd seek suñu jëwriñ sëñ Gora Jaxate sëñ Mamadou Ndoye ak Alaaji Mathiam Meng man mii di wax maay sëriñ Bassirou Gueye ak nag suñu directrice soxna Fatou Abdou Karim Camara moom mi nga xamante ne day doom ci soxna jaara maam lamp maam jaara lii bisu bi nga xamante ne moom la bëgg a taxawal fii ci Ndakaaru di fa sant soxna jaara ñun waa xaddaa ixul fadaa ilu dañ ko ànd ak moom ndaxte sëñ ziar bi tey yàlla moo ñu boole ñu seexandoo ñëwandoo yamandoo ci defandoo bis bi te kenn yëgul sa morom te gis nga li yàlla dogal ñu xëy ñun ñëpp ñu bokk bis bi te kenn yëgandoowul woon sa morom kenn ku nekk dafa amoon yitte yi ñëw indi sa liggéey ci Sëriñ Tuubaa ci wàllu jumaa ji kon loolu daanaka Sëriñ Tuubaa boole nañu kon ñu ngi fasante ñoom kóllëre te fas yéene bis boobu ñu xam te ñu ngi koy woote muy 4 avril ñu ngi ci woo suñu bopp di ci woo ñëpp képp ku ko dégg te maam jaara ak Sëriñ Tuubaa nekk sa yitte woo nañ la ci bis bi nga ñëw jàppale soxna si jàppale sa bopp ndax liggéey Sëriñ Tuubaa kenn ku nekk ci sa bopp rek nga nekk di ko defal lépp lew de ci sa bopp lay dellu kon ñu ngi santaat bu baax di gërëmal ñëpp di jégalu mboolem jullit yi rek di leen xam ne bis boobu bis bu mag la jar naa wuyu daal nañ ci def suñu kéem kattan ndax ndigal la ci am ci Sëñ Muntaxa léegi la koy yeesalaat at bu jot da koy yeesal kon nañ ko jàpp te xam ne ndigal la képp ku fi ñëw rek ñëw ci ndigal Sëñ Muntaxa. soxna Fatou yal na yàlla yokku entreprise bi te may leen ay xéewal yu baree bari ci barkeb sunu jàmbaar ji toog mu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mu gudd fan te yàgg fi liggéey bi muy liggéeyal maam ci biir réew mi ak bitim réew te ñu ànd ko ak moom daayira Xadaa'ilul Fadaa'ili yàlla na sunu borom yokk seen i xéewal ci barke Sëñ Tuubaa doole maam Cheikh. ba tey yéen a ngi ci liggéey bi feggoo kenn ci jëwriñ yi muy soxna Ngóone Samb mu baax mi ñi ngi ñaan yaay booy maam booy yàlla na yàlla guddal saw fan ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare soxna Ngóone nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah nee na ñu ngi sant yàlla sunu boroom di sant rasulullahi di sant sunu ñaari waayjur di sant sunu borom kër ya ci àjjana ya di sant soxna Faatumata Faal mii toog ndax lépp lu mu doon ci moom la ñu di ko sant biir di ko sant biti di ko ñaanal mu yàgg fi ndax soxna si woyof na toll diisul gann xeebul kenn nee na boole na noog Tayba Mbay Tayba Njaay Tayba Sanc bàyyiwul kenn ñu di ko doole sant may sant itam sama daayira bii mënuma dara mag laa lu ma sémbu ni leen nangam taxaw nañ ca ak nam mate ak nam war a mate nee na fii mu ne mënatuma waaj mbendooy mooy laaj Xadi Jóob Daba Jóob kenn ku ci ne la nga yor fu mu yembe nga ñëw teg sa loxo ba lañ ca yéene ma woo leen ñu réglé ma dencaat ko bu jigee ñu ànd ca maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp di góor di jigéen sunu góor ga ca kër ga ñoom itam lu nu sémb ñoo nu ko yeggale bu dee wata ñooma bu dee yërëm mag ñooma noo ngi leen di sant noo ngi leen di gërëm te yàlla rek tax ngeen baal maaq jërëjëf soxna Ngóone Samb kàddu yi am na solo lool nee na ñi ngi waajal 4 avril bi bu baax a baax nee na waa Tayba yëpp ñoom ñi ngi waaj 4 avril bi Tayba Mbay Tayba Sanc Tayba Xabbu ba Mbayeen ñi ngi waaj 4 avril bi fas yéene ànd ak soxna Ngóone ak mboolem sunu kilifa ya fa ne Serigne Moussa Samb nee na juju lu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla bis bi ñu fi ñëwee yàlla bu mu doon suñu mujj bis nee na mu teg ci nee na bala may gërëm sunu waa kër damay gërëm soxna Fatim yi lépp loo xam ne lu am
ci yoonu Serigne Touba bi yoonu maam Cheikh Ibra Fall yoonu maam Jaara soxna si mënu ko may ba nu ñeme nee na njëkki du tàyyi ndigal bu ñëwee ci moom wax nañu ko ñu ànd ceeg moom di ci dox di ci yëngu alhamdulilah rabbil alamin nee na may ñaan waa Taïba Santhie soxna Ngoone ñi ngi lay sant bu baax danoo àndandoo doon benn wax doon benn àndandoo xàccandoo dóorandoo ak waa Taïba Xabu ak waa Taïba Njaay dégg nga nee na may gërëm daayira bi sama daayira bi moom dama leen di bàyyi ak yàlla ak yenent bi ndax nee na kon lii du am tey leen gën a takku tey leen ko gën a bëgg tey leen gën di dox dara waralu ko ci dooley Serigne Touba Touré ñëwul Abdou Ba ñëwul maa ngi koy sant di ko gërëm di leen sant ñoo ma teel daayira bi buñ ma ko teeluloon den mëndu daayira bi kon mbooloo mooy daayira bi am paseef bu ñu wootee ñu samp bu ñu wootee yàkkamti ko soxna Touba Touré maa ngi koy sant di ko gërëm mi ngi ciy dox mi ngi ciy yëngu la mu ware sama njaatige lii moo topp ci man Ami Mbodj mii keroog gu ma ko woowee ba léegi bawul daayira bi attandooy dawul daayira bi kenn dawul ba léegi ñu ngi ciy dox sant naa leen gërëm naa leen ñaan yàlla daayira bi fa mu bëgg yegg yàlla ko fi amiin te yonent bi jërëjëf gërëm na leen kon soxna Faty ñu ngi ñaan gudd fan ak wér ak tal ak fekke gudd fan ànd ak barke nga dund ba xale yi say doom aj la ca kaw ay awal fii ay ndul nii yàlla na ko yàlla defal loolu nay ñaanal jërëjëf nee na mi nee na 4 avril bi yéen a ko dégg na ngeen ko waajal bu nu yàlla may gudd fan ak wér maa ngi koy waajal at mi dama cee dem am wér tey ñu ngi ci liggéey bi ñu ngi feggoog Serigne Moussa Ndiaye wala Serigne Moussa Samb rek buñ ci wax rek baax na Serigne Moussa ku ne xam na ni soxna si jël na addi jumaa ji jox na ko Serigne Touba muy Cheikh Mountakha waaye Cheikh Mountakha jox na ko ndigal ci 4 avril waa Taïba nu ngeen waajee 4 avril. waa 4 avril bi de ñu ngi sant yàlla di sant mboolem jullit yëpp di sant sëñ Mountakha di sant soxna si ku mën a dem nag nga foofu nga dem ci 4 avril bi ndax bari na ñoo xamante ni gisaguñu jumaa yi borom Touba ja ca Ndakaaru te ku fa dem di nga xam ni deuxième Touba nga Ndakaaru ndax loolu sikkuwul ndax jumaa yi borom Touba ji ca Masaalikul Jinaan dafa naan foofu la départ ba amee kon ku fa dem di nga gis liggéeyu sëriñ bi nga xam ni sëriñ Touba la fa nekkoon démb ak la fa nekk tey wuute na waaw ñi ngi sant yàlla nag di sant bépp jullit di sant soxna Fatou Fall ndax yooni moom ku ko ci topp dox waa Taïba Santhie ñoom it ay jàmbaar lañu dañ leen yàlla defal lu wér foo leen wooyee gisoo leen soxna si ne leen leer ni seen loxo jotu seen ginnaaw waaw ndax ñoom ci ndigal li la ñuy dox de nga fekkee nga wuute ci ndigal li la ñuy dox man fi ñu toll nii ay jàmbaar lañu saa yoo leen ne jóg leen lañ ca man deñ ko ca def waaw kon nag maa leen di ñaanal wér ak wér la ak waa Taïba ak ñëpp te liggéey bi daal yal na sax te kenn ku ci nekk yal na nga dem ba sa njaboot wàcce la ci li nga toog ba saytul la ko ci barke borom Touba jërë ngeen jëf. bu ñu ñëwee tey si àll bi suñu daayira bi ñu boot yëpp yàlla ñu ko yàlla yow ñu ko ayofal yéen moom seen daan organisation bi ñu si bàyyi ñu bàyyi Fall moom lay jërëm ñu ñaanal yàlla yàlla
soxna Jaara yore woon yoonu nga aw ko ci yàlla na ko yàlla avril mooy sunu indépendance soxna si am na ndigal waaye jërul ma Samba borom Géejawaay soxna si mi ngi lay fàttali ak sa waa daayira Lamp Maam Jaara soxna Mariama soxna ak mbooleem soxna Xadi Pay ak mbooleem jëwriñ yi nekk Ndakaaru yëpp rek soxna saa ngi leen di soññ 4 avril mooy sunu indépendance bis baa ngoog képp ku ci teew yàlla na maam soxna Jaara fat la maam soxna Jaara kum fat doo fa naan biti 4 avril mooy sunu indépendance soxna Fatmata Fall am na ndigal ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Xaadim Rasul jërëjëf Baye Mbaye soxna Jaara yaa jaroy Bamba doomam ja moo jara moy baya baay tey sellale soxna Jaara yaa jaroy Mam Jaara soxna Jaara yaa jaroy soxna Jaara Mam soxna Jaara yaa jaroy soxna Jaara yaa jaroy Bamba doomam ja moo jara moy baya baay tey sellale soxna Faatumata Faal soxna Faatumata Faal yaaya boori jaal yaaya boori jaal yaaya boori jaal rijaaw ngay faal rijaaw ngay faal kamal ngay faal may sa biige kumba mi ñu boole fan xasee njaandeem daa bay maam say njaay sigi been ni yàlla buur bi mbaa jàmm nga am laaru mba xam na bay kàndan ca jaba soxna Faatumata Faal yaaya boori jaal faal yaaya boori jaal faal yaaya boori jaal faal yaaya boori jaal faal sëtub maam Seex Ibrahima Faal sëtub maam Seex Ibrahima Faal loo dundu doyul soxna si yow loo dundu doyul soxna Faatumata loo dundu doyul